nuyoowaat tey santaat bu baax a baax di jël cant gi di ko teg ci seen loxo di sàkku it ngeen jàllaleel ñu ko ci mboolem ñi nga xam ne seen ñaq dugg na ci ak ñi nga xam ne amoon nañu yéene ji te ngeen dugalaale leen ci seen biiri ñaq ñaan yàlla nañu sëriñ bi nangul te lépp loo xam ne digge na ko ci ko jox hadiya ñu daje ci ak moom te suñu borom gën ñoo kàttanal ba waxtu lii ñëwee wala lu mel ni ñëwatee rek xëy li gën a yokk bu wér a wér te ñu yàgg koo ànd barkeb suñu Tuubaa hadiya moom ni ma ko daan waxee rek dafa bokk ci war-wari ab taalibe ndax li ci suñ Tuubaa diggee rek lenn lu ci nekk rek jar na loo am yamale ko ci jëli la sax ngënee li ci nekk waaye dara dafa gën a neex moo tax ni simbal nañ suñ Tuubaa liggéey bu rëy nga mën a waat ne la koy def ci ay murid di man wóor na mu ne sama ñàq dugg na ci biir te daa mel ne muy àddiyee waa Daaru Salaam ji ndax daa mel waxtu wi dem mu nekk rek dana tombeek liggéey suñ Tuubaa bu rëy bi nga xamante ni moom lay dajal dafa nekk suñ Tuubaa jëmee ko ci loola suñ Tuubaa nag kenn mënut a def ci moom dara lu mu rëy sax ndax lépp moo ñu ko defal waaye nag neex na ci xol laal tey dana gën a tax a sawar loolu it yal nañu suñu borom gën a dolli kàttan gën a dolli ay xéewal gën a dolli faju xaajo ba lépp loo xamante ni ñu ngi cee woote jëm ci sëriñ bi te alal di ko def wala doole di ko def suñu borom boole ñu ci ña ciy gën a mën ña ciy gën a jàmbaare waaw tam jëm kanam ba faaw rek leen sant bu baax ci ànd gi ñu ànd rafet na lool ñu ngi koy seer bu baax a baax ñaan suñu borom gën leen a dolli kàttan gën leen a dolli wér gën leen a dolli xewal ndax nit ki nga xam ne dafa am tuuti bokk kook yow kooku dana la bir ne su amee lu jeexit kenn du la ci jiitu kenn war a gis nañ ko ci yéen xam nañ ne bu baax a baax ne yéene ngeen di doxe ak Pastef waaye nag li olof yi wax rek borom kawar gu ñuul dara jomb ko ngeen gën a góorgóorlu rek gën a tegu ci yoonu siraatal mustaqim waaw te gën a góorgóorlu ñaar yooyu rek mooy yi nga xam ne nit boo ko defee mën a rafet njort ci ëllëg ndax suñu borom moom du jaawale jëfi kenn jëfi morom la te dafa bëgg jëf tegu ci ak njub xam na gën leen góorgóorlu ci ak njub gën a fonk seen liggéey gën a fonk jaamu yàlla yàlla suñu doon maa ngi koy digal di ko digal saa bopp man mi it nag suñu borom gën ci defal dal tawfeex rek sax saa waaw xam naa ci dolli ci kàddu mbooloo na sëriñ dina ci ñëw sax waaye ndimbal daal lañ ciy ñaan rek saa su nekk am na ñu ànd yow daal waxtu wu nekk ñu ngi koy dollee feddali te di dollee yeesu ci sa kanam waa ne yaa dox suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa te doy nañ ci sëkk saa su nekk ñu di la ñaanal gudd fan ak wér ndax xam nañ ne boo guddeew fan da nga wér mboolem lu ñu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu ñu ko jaaree ci sa jëmm ji lépp mat na kon nag ñi ñaan nga ñaanal ñu ci bu baax yéene ji ñu am ngir ànd ak yow liggéey Sëriñ Tuubaa bii saa su nekk bu koy gën a jekku te di ko gën a man te waxtu wu nekk ñuy dox ci ndigal te moytandiku ay tere liggéey des na xam naa ci kàddu mbooloo mi daayira Mawahibou Nafih am nañ yéene am pas-pas am bëgg-bëgg saa su nekk di la simbal ay naal yu rëy loolu nag la koy def wér bokk na ci poos bu dun bokk na ci ay ak ànd bokk na ci ñu bennoo déggoo loolu nag daa munta ñàkk ci diggante ab sëriñ ak ab taalibe ndax waxtu wu nekk sëriñ bi bu munta wax tamit taalibe bi am na loo xamante ni mën na koo xalaat ci xelam xam ne lii lu gën ci sëriñam la mu def ko kon nag Mbàkke ñu ngi lay ñaanal bu baax tey sàkk nga ñaanal ñu daayira bii nii mbooloo mi yokku taw yokk di ñu yokk pas-pas lay doon yokku tamit am yi xéewal waxtu wu nekk ñu di ko mën di def ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii yoo xam ne xam naa dañoo bëggoon a gën a yaatal liggéey bi ndax li ñu bëggoon mooy mbokki taalibe yi nekk fii ci diwaan bu Touba ñuy jéem a def ay ndaje ndax loolu bokk na donte WhatsApp sax ñëpp duñ mën a am jotul di ko dugg waaye waxtu wu nekk bëgg nañ di amal ay ndaje yoo xamante ni moo xam weer wi benn yoon wala semaine bi ñu def ko benn yoon ngir lépp biñ ci waxtaanee ñëwoon nag ñu jébali si àddee ji da nga xool ñenn ñu ci nekk ñi gën a jege
donte ñaar ak ñett ak ñeentay teew sax ñuy daje tey def waxtaan ndax loolu bokk na ci li nga xam ne si mooy suqali ab daayira ndax daayira moom buñ nee WhatsApp kese mën na di dox waaye déggoo gi ak gise gi tamit dana tax lu bari di gën di mën a naalu lu bari di gën di mën a nosew loolu xalaatoon nag ñu ne woon buñ ñëwee ci yow di laaj ndigal rek buñ ci amee ndigal di doonte ne kër gi muy kër gi ci Daaru Salaam sa kër mooy gën a yemb ñu defa mën di daje waxtu bu nekk di mën a def daayira bi bu defee buñ demee ba mu gën a mën a yaatu tamit ñu di ko yóbbu ci kër yi ndax yaakaar naa ne donte ne am na membre yi nekk Touba tamit loolu dana bokk ci li nga xam ne mooy gën a yaatu liggéey bi wax na daal bëgg nañ lool am naa li ñu waxoon lépp moo wax ko sax dama ko dul mën a wax waaye yéene daal moom lañ am saa su nekk ci sa jëmm ji saa su nekk ñuy gën di feddali sunu taalibe suñu digg ak yow na damay bàyyi sëriñ moom dina mottali li ci des rek ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax jërëjëf Mbacke wax ne addi ji tamit saa su nekk ñu ngi yëg ak yokkute ndax bañ ko tàmbalee def ak bi yaakaar naa mooy ñetteel bi yoon bi ñu koy dajale di ko indi mu juumut waaye waxtu mu nekk ñu ciy gën di gis ak yokkute waaw bi ñu la fekkee Daaru Salaam maa ngi fàtte ko ci saal bi doon nañu wax ne ne bëgg nañ ci ak yokkute bu baax a baax doonte ne tamit yokk na benn yoon sax waaye waxtu bu nekk li ñu bëgg daal muy gën di ful am bu ñu indee lii tey bu ëllëgee li ñuy indi moom da koy fawx ñaari yoon wala moom sa ñaan doomu mooy tax ñu mën nga cee am ñu jégalu baax Mbàkke di la ñaanal gudd fan ko ànd ak wér lool sant Sëriñ Saaliw tey feddaliwaat suñu laxsaay bu baax a baax tey gën a tuub gën a jaajuwaat rek tey ñaan ndigal li comme ni nga ko ñuy digalee rek saa su nekk yàlla na sëriñ bi saxal ci bépp melo bu mu gërëm te mosal ñu ci lépp lu mu gërëm sëriñ bi teel ñu boppam tey ñaan comme naal yi nga xam ne naan nga ko ci yoonu suñ tubaab bi naan ñu ànd ko yow ba saa su ne saa boo gëstoo rek duñu gis mbir yi am nañ ci rafet njort bu baax ñu suñ tubaab nangu na ko ngir tawfeex ji ñu defal ba ñu jàppandal ñu ba ñu yegg si ci sa loxo tax nangul ñu kon amul sikk ni suñ bi nangu na ko te wax dëgg yàlla ñun moom saa su nekk li ñu war suñu digg ak yow bu doon junni yaakaar naa benn bi sax defuñ te ñu ngi ñaan suñ tubaab nag ñu ñaanal ñu dund ba mottali yéene yëpp waaw ndax dëgg yàlla ànd bi lépp ndam la ak teraanga ak xéewal te lépp wax dëgg yàlla yaa ñu fere fépp mën ñu ci lépp li ñuy digal ci lu baax yaa ñu ci mën li ñuy dugal ci lu rafet yaa ñu ci mën kon saa su nekk dañuy sant suñu saa rek bi ñu booleeg ci sa jëmm ji am nañ ci rafet njort ni sëñ bi nangu na ko nag ndax seex bi daan naa dégg muy wax na bokk na ci màndarga jëf ji yàlla nangu borom daf koy xeeb te wax dëgg yàlla ñun lii xeeb nañ ko lool kon suñ Tuubaa xeeb nañ ko torop tey sàkku rek nga gën a ñaanal mbokki taalibe yi yu mel ni ñoom sëñ Moussa Cissé jëwriñ sëñ Alaaj Jabe jëwriñ sëñ Ousmane Ndiaye sëñ Moussa Ndiaye ak sëñ Abdou Cissé ak mbokki waa daayira Mawahibou Nafih ni ñu àndal liggéey bi yëpp dëgg yàlla liggéey bi lu leen ñor la yaay war di woote di leen soññ waaye ñoom ñoo lay woo di la soññ di la laaj liggéey bi fu ngeen ci tolloo kan nañu war a dem jóbbu addee ji kon nag bala wax dëgg yàlla bëri wuñu noonu de waaye wax dëgg yàlla ñu am pas-pas da bëgg laa liggéey ñoo fi ne ñaanoon ñu rek suñ Tuubaa gën ñoo kàttanal te liggéey bi saa boo geesoo gis ñu ànd ko yow te suñ Tuubaa nangul ñu ko ñun ñëpp rek saa su nekk ñu dund ba suñuy seti set duna ci wuutu ndax liggéey suñ Tuubaa amul yemukaay dañ ciy nekk rek ñeneen ñëw wuutuñu ci te suñ Tuubaa moo rëy boo xam ne kenn du ko defal ba ne la ma bëggoon def naa kon loo ko defal lu mu rëy bu ko nangoo nga xeeb kon ñu ngi ñaan nga ñaanal ñu liggéey bi fiñ ñu yóbbu ko foo xamante ni suñuy sët daan koy yeggale foo xamante ni ñun jotewuñoon foofu ndax saa su nekk liggéey bi day gën a jëm ca kanam ñu ngi tuub tey jéggul waa di la ñaanal gudd fan ak wér ak suutaru sax dàkk saa su nekk saa boo gëstoo gis ñu tey li ñu dénk ci ay kàddu mooy góorgóorlu ci jaamu yàlla góorgóorlu ci liggéey góorgóorlu ci lu baax fu ñu mën a nekk dañ ko jottale mbokk taalibe yi ñu gën cee góorgóorlu gën koo bàyyi xel bu baax a baax waaw tey sant ñi ma àndal rek suñ fii de suñ Saaliw mi dëgg yàlla tënku na tey jot ji bëri woon na li ma koy wax ci suba ne ko addee ji lañ waroon a yóbbu te suñ Moussa néew fi tey suñ Modou Sarr war naa ko mu ne dafa jàpp te moom moo fi nekk ci mag ak maag siñ siiri ci ñun ñoo nekk Touba dane ma léegi fu ngeen nekk ma fekk leen fa loolu yitte la ñu ànd dem muy nii ñu ñaan nga gën ñoo ñaanal rek suñ Touba gën ñoo boole ñu gën a ànd liggéey suñ Touba ba faamu rek ak suñ Touba ñu ngi tuub ñu ngi jégal bu baax a Mbàkke te da ñaanal gudd fan ak wér ak suñ Touba kàddu yi rafet na te mat te jot wax dëgg yàlla ñu wax rek daanaka mbooloo bu ñu bokkee pas-pas
kenn ku wax rek daanaka waxal la jël so loolu mooy seen wax ji dégg nañ ñu ngi wax baax a baax te nangul lañ leen ko maanaam liggéey suñu Tuubaa moom ñëpp ku ci nekk te di am murit dañuy jàpp ne pas-pas yëpp benn la kon lépp lu koy doxal moom daanaka jël ngeen ma ci xaar ndax nga xam ne la ngeen di pas li ngeen jublu mooy mu baax te jàkk rek te tegu ci aw yoon xam nga lépp loo xam ne wax xalaat ngeen ko ba juboo ci ni ngeen di bëgg a doxee te lépp di sëñ bi rek dala génn ci sëñ bi daal loolu xamal ne ànd nañ ca waaw loolu ànd nañ ci bu baax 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 tey nag loolu moo waxoon léegi rek ndax dafa bokk ci warugar yi nga xam ne ndax ab sëriñ moom kenn damay Sëriñ Tuubaa ñi des ñëpp ay jëwriñ lañ rek jëwriñ nag dafa bokk ci warugaram muy jottali waa dégg ci mag mu baax ñu ngi wax suñu Balla Bousso ci njaareem mu ne Sëriñ Tuubaa daf leen mas a woote ci njaareem bokk na ci lam leen wax mooy yéen ñi nga xam ne dangeen mën a agsi ci man li ma leen di wax damaa bëgg ngeen di ko jottali ñi mënut agsi ci man loolu mooy jëwriñ rek te nag Sëriñ Tuubaa moom fa mu nekk fenn la rek bu aju ci moom it ndigal leen la sax ci ak njub nangoo jaamu yàlla nangoo fokk liggéey te moytu def ak tooñ yooyu bu ñu nekk da nga mucc insha allah waaw nag yàlla nañu suñu borom saxal boole saxal ñun ñëpp rek Sëriñ Tuubaa di it suñu borom def ñu yàgg ko ànd xewal yokk ñu ko waxee waaw li ëpp solo mooy pas-pas kenn nit ba ñaari nit mën nañoo ëpp doole junni nit te pas-pas lay doon kon mbooloo mu bëri buñ ko dee bëgg it pas-pas baa tax waaw te bëri na mbooloo yoo xam ne mën nañoo bëri ci lim nii lool waaye boo xoolee seen liggéey lu mu réy réy ña ko ciy liggéey ñu néew la ñu doon waaye nag mbirum suñu borom moo demee noonu kuy def ko da ngay fasaale ñëpp moo tax ñëpp da ca duggaale kon nag ngeen gën a rafet njort bu baax a baax mbirum Sëriñ Tuubaa mu tànk ginnaaw ndax addee ji sax da ko wane ndax yaakaar naa ko njëkk a def fam ci àggoon ñi mu fi bàyyi fi ñu ci àgg àgguñu fi ci wàllu lim loolu tak tala ci ne mbirum Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw waaw ndax maa ngi fàttaliku man jamono yi may doog a tàmbali addee ji ma njëkk joxe yaakaar naa ab téeméer la tey ji bu ñu demee tey ji ba ñu yëkkati ay junni loolu doo feex la waaye nag li ëpp solo mooy pas-pas bi rek Sëriñ Tuubaa moom ñuy liggéey la te di ko façon saa yoo façon ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa nangam danaa ko def tamit dëgg ci yow faaw nangam la danga ko def insha allah yàlla ñu suñu borom gën a dolli kàttan gën a dolli limbal sant nañ bu baax a baax jërëjëf waay yàgg loolu te ànd ak kitaabun kariimun min rahiimil mukarramin li'abdil kariimin lil xaliimi yamiinu kitaabun